démb tax ñu naan tey te ku fàtte sa démb sa tey du leer moo tax Sa Touba TV indil leen seen émission bi ñuy wax xew-xewu démb muy la xewoon démb ñu koy amal altine bu jot àllarba ak dibéer maanaam lundi ak mercredi ak dimanche fii ci Sa Touba TV ngeen ciy am seen émission démb ku fàtte démb nag sa tey da du neex kon Sa Touba TV moo ñu indil seen émission démb bu leen fàtte seen démb bu ngeen bëggee seen tey neex su ko defee kon ñu leen koy indil altine àllarba ak dibéer bu ñaar ci waxtu ak benn jotee ci guddi kon buñ fàtte suñu démb buñ bëggee suñu tey neex fii ci Sa Touba TV.